ànd bi d'abord la visite d'Ousmane Sonko foofu ci Chine. bon dañuy njëkkee ci li ñu wax li ci Thierno Alassane Sall wax ci gatsa xam nga gatsa du aay ñoom ñoo jël sax mbir bi def ko lu péjoratif gat mooy lii ertaat lii waaw lii mooy gat lii mooy tus mooy fi wéewi di sax lii mooy inna wolof ci ni muy jàngale dafa doy waar gat te diplomatie gat sa la waaw gat sa la maanaam dafa am lu ñuy wax boo ma doon may jottali ndox léegi ndax damaa mar far faqastalu daanu sa gat gi dal fii ci cemp tang gi lan laay wax maanaam bu nit daanoo nii di defal njekk far fa fii toj R4 bi mooy gat gi loo may wax jërëjëf su ma la doon dóor far tërëf daal di daanu sama gat gi dal ci taabal ji loo may wax gat di gat sa di wala njamb sa di loolu mooy wax ci ni la uudee gisee Youssou Ndour ko way waaw ku aw lu amul fulla fayda ba tey man daal bëgguma ba tey nu la uudee gisee noonu la lay ëwale xam nga Trump dafay njiitu réew di mag mu xaw a yaroo sagoom ci jamonoy Macky Sall la ñu fi traité woon des pays de merde mais Ousmane Sonko n'est pas Amadou Ba wala keneen ak keneen ba ñuy traité des merde wala nangam manqué ñu respect total. dafa am benn réponse bu mu indil Trump. saa doguma la dafa am lu sama xel dem léegi damay bañ mu rëcc. waaw. affaire Thiaroye 44 bi. waaw ñu ngi soulevé dekkil ko nii. pour wala ne amuñu complexe tubaab. voilà maanaam ci même cas bi xam nga Macky Sall lu mu ci waxoon. dañ trahir Sénégalais yi. ils n'ont pas à rougir. ndax dañ leen doon traité traitement bi exceptionnel ndax ñoom doo nga amoon dessert. pam ak banaana la Macky Sall jëndee suñu histoire. voilà xam nga. pam ak banaana. dessert lan la. loolu mooy biiru picc. xam nga nègre dire que ni ce complexe là. waaw moo topp ñenn ñi commentaire. ils sont dans la même lignée. ñun xam nga diplomatie fa la toll Daouda. waaw. Sénégal xool ci kim jàkkaarloo xam la ñuy xool. waaw lan la Sénégal di am ci lii ak ku mën a doon. mais man damay dégg. saa doxalal. yéen ci boobu xam nga menace la rek ñoo xam ñi ñu woowee boo xam ci réew mi ñu ne kat de Senghor ba ci Ousmane Sonko mos ñoo gis benn njiitu réew wala boog benn premier ministre bu xaw a déente mbagg ak États-Unis mais Ousmane Sonko ñëw daal di. non problème bi du diirante premier ministre lu tax muy def loolu. non yow ci réew mi nga dëkk wala dëkkoo ci réew. non jox ko Mamadou Dia. de Senghor non Mamadou Dia sax Mamadou Dia président du congrès poste premier ministre la woon. egg ko Mamadou Dia. histoire am dëgg-dëgg laaj ko lu mu jotee ak Senghor ak lu mu jotee ak tubaab yi. Mamadou Dia sax dem na ba affaire yi sori mais bu bañoon ni Ousmane Sonko doon bañee ci début bi mu wax xam nga dafa dem ba mujj comprendre bi parce que tamit affaire u Dia nettluwuñu ko comme ni mu demee parce que ñun nag ku dee rek di ponkalan loolu mooy wax. mais yàlla xam na ne Mamadou Dia tollul fii Ousmane Sonko ci gëdd. man Dia bu ma koy comparé ak Wade sax pour man tollu Wade ci yu demee noonu. ñu ngi jaajëfal Babacar Niang mi ngi ñuy jëlal image yi gis ngeen. moom moo nekk di ko def direct noonu. premier ministre mi ngi nekk di kii ñoom. dama doon wax ne léegi dama ko yónnee maa ngi koo taxawal yónnee naa sax Mamadou lien bi mën na koy di wax Babacar Niang na jéem a jëlee horizontal comme nii bàyyi vertical parce que gars yi dañu am tendance bu ñuy jël Facebook ak yooyu maa ngi ko koy bindal sànq sax mais lii mooy li gën a am solo. mais Thierno bi doguma li ma si neex mooy Sonko yéede Sénégal la sol quoi. waaw non xam nga danañ ci ñëw. lii dafa am solo danañ ci ñëw xam nga tey li ñuy wax. yow da nga ni dugg ko ci foofu. lii dafa ma danañ ci ñëw xam nga tey maanaam dëkk dañuy xam suñu histoire. xam nga tey moo tax bi ñu tuddee Mamadou Dia boulevard avenue Sénégal général de Gaulle ma ne woon. man li ma gisoon Mamadou Dia mën nañ ko tuddee leneen mais tout sauf avenue Sénégal de Gaulle parce que bi de Gaulle di ñëw moog Senghor yëpp dañoo daw kii dem Normandie kii dem fu kenn xamut dañoo waaf. wal jooje non histoire dañ koy tegee wal jooje moo taxaw dékku taxaw def loolu ak ñoom Mbaye Jacques Diop ñi nekkoon fii place Protet ba lakkal prenez la voilà moo tax yooyu boo koy indiwaat dañ ko war a tege d'une manière boo xam ne xam nga ne fii mooy li may wax rek Sénégal dafa neex a dee man nag koy xaar ci sama kàddu wax dëgg yàlla man fee yi comme ni mu demee laa koy waxe ak yooyu mais wax dëgg yàlla diggante wal jooje ak
Mamadou Dia. ci boulevard général de Gaulle pour man wal jooju moo ci gënoon a jekk. mais loolu jàngale la. moo tax bi jamono yi Ousmane di taxaw gars yi di wax Mamadou Dia xam nga Ousmane sax Mamadou Dia idole bien sûr mais man manaan bis bu fi jajaloo Macky Senghor ko. na wàddulu moo tax ba mu jaaree ca Kousanaar ak yooyu ba mu yàgg jugu ci voiture banalisée mu lay fàttali non ba mu jaaree ci Koupentoum maa ngi juum Wade moo jaaroon Kousanaar la bataille de Kousanaar boobu ñëw mu génn la ñaari oto yi même chose voiture banalisée kii Kousanaar kii Koupentoum bi muy wàcc ci fourgonnette bi ma nga ne nii def signe de victoire ma ne leen daa mel ni saa yi daa dégg li ma doon wax bon loolu moo ci am solo mais Trump day mag mu yaroo sagoom amul respect ci kenn fii la dalal Zelensky parce que tamit bul fàtte ne chef de l'état yi comme ay xale yu ndaw diggante nii nuyoo képp poignée de main wala nag dañ koy kiyante bu la neexee nga xool moom ak Macron daanaka xaw naa bés lu ne mu def kii taxaw fii nga xool non dama ñi nga xamante ni dama leen di tuddee ñu superficiel ñi aérien yi ni ko Ousmane leen ko waxee ñu koy bañ Thierno Alassane Sall mi ngi naan kii day def gatsa diplomatique ak Trump Zelensky bi ñu ko Trump recevoir waaw ko toroxal waxuma la Trump sax président la comme moom waaw kan moo doon wax ak moom waaw vice président des États-Unis d'Amérique gisoon ni mu doon wax ak moom ko ñàkkal fayda te pourtant moom mun doon wax ni man sama homologue mooy le président des États-Unis d'Amérique mooy mais dañ ko teg Trump boo xamee looy bañ ku lu ëpp doole la ko tegut vice président bi di wax waaw léegi vice président boobu dafa gën ñun suñu premier ministre n'est-ce pas ba pare bu ñu jaawalee prérogative bu président nga xamante ne mooy recevoir les lettres de créance yi ñuy jox les diplomates yi ñuy accrédité ci dëkk bi ak yeneen yoo xamante ni décision yoo xamante ni le premier ministre te yeneen réew yi seen ministère affaires étrangères moo koy def ñun Sénégal gii rek la ko suñ président yi defee ñu naan président ñu defa taxaw lettre de créance ambassadeur te nangam waa ji tari nii nga daal di def nii fekk yow doo naataangoo donc ñoom ñu ngi jéem a ñaawal loo xamante ni pire ñee ñu ngi koy def am na ay déclaration yu gën a dëgër yu Trump di def Macron mii sax di ko def yaa ngi koy fàttaliku on a oublié de nous dire merci bi mu ñu offensé fii moo tax jot na ay tontom daal ak ñeneen donc xam nga ni tontu bee tax sa ñëwul ci alors bien sûr moo tax ñoom il faut ñu xam nga Liliane Castelao doon wax ni la loi du plus fort impose chez le plus faible un complexe d'infériorité très difficile à extirper waaw nit bu la xasee ba noot sa xalaatin ak sa jëfin maanaam da ngay am benn complexe bu nekk ci yow boo xamante ne da nga koy idolâtrer loolu moo dal suñu benn élite intellectuelle ñu tuddee seen bopp élite intellectuelle fekk ni nag ñoom dañoo xamoon ni jamono da leen dépassé am na beneen élite bu jóg boo xamante ni ñoom dañoo gëm seen culture gëm seen bopp entre guillemets di def affirmation de soi ñoo xamante ne amuñu benn complexe entre ñoom ak tubaab entre ñoom ak chinois entre ñoom ak américain li ñuy traité rek mooy d'égal à égal boo ma respecté ma respecté la boo ma respecté nawle boo ma respecté wul ma seet sa morom jëflante ak moom c'est important merci beaucoup saa yegg leen Omar Diop këf na la quoi bàyyi jég moom dafa dañuy mottalante bu may amaat image yi aussi depuis Chine voilà dañuy mottalante loolu moo ci am solo te yooyu du lu metti parce que ay borom xam fu ñu dajee du ñu am problème mu yooyu man amul yooyu problème gis nga dafa am lu am solo gis nga ba chef de l'État yi ni ma ko waxee poignée de main dañ koy defante ba bu la ko nit ki defee bii fare kaw kii def nii ba boo xoolee président bi muy nuyoog Macron def ko nii ak yooyu ca ba ñuy tàggoo man président ngi teg loxo bi bara ko tàgg ma ne nag président dégg na affaire yi parce que yooyu ngay xeeb dañ koy defante maanaam dañ lay wàññi xam nga ku dalal Zelensky noonu di ko troxal di ko rabaisser noonu la def président sud Afrique bi di ko wàcce donte na ko il se laisse pas faire ak yu demee mais Ousmane Sonko loolu la wane rek ñun kay li ñu wax suñu président de la république kay ku am ko du lakk premier ministre kay dem na ci foofu wax ko ne ko na faral ñiy faf toog wane ci li ñuy wax souveraineté mais daal ne sax diw ñu ngi koy sant parce que defal nañu nangam loolu mooy bu mbul bañee lambay nangu tax bi ko sawaay doon wax ma koy bind di te xaw ma ne sax loolu lay faral di wax bi ñuy tàmbali ak yooyu muy lu nga xam ne ni dafa am solo mooy tey États-Unis danañu xoole beneen bët te Afrique bii nag ni ko Ablaye waxee woon ci suma FAO daf ne Afrique bii bokk mais ça boo déggee te toog na America first waaw mais Sénégal d'abord
America first le Trump di wax. waaw man leen rek laa ko nawee. loo ko nawee. patriote la. dafa ok. bëgg États-Unis moom. waaw intérêt États-Unis du ko discuter leneen. déedéet. fu intérêt États-Unis taxawee. États-Unis sax noonu lañ mës a doxee. waaw bu ñu la war a écraser dañ lay écraser pour seen intérêt. oui. guerre yi ñuy def yëpp. au Moyen-Orient fépp. xam nga ban dénominateur commun la am. mooy l'énergie, le pétrole, le gaz, les richesses. Au profit de qui? Au profit du peuple américain. C'est important. ñoom li ñuy def lépp. pour ñoom la waaye